bu dee ki nga xam ne sa kàddu la raw si moom te nga bëgg koo takk boo ko defee kenn mënut cee ba doo sëy ak moom muy góor gi def ko mu jigéen ji ku ko si def par force ba nga sëy ak moom ka nga bëgg incha allah. bu dee da nga bëgg jubalee ay nit da ngay bind juróom-ñaari bismillahi rahmaani rahim nga ubbi miim yi dugal ci seen tur bu dee mbooloo la nga bëgg jubalee mbooloo ñoom ñëpp nga si dugal. bu dee ñaari nit la moo xam diggante doom la ak waajur moo xam diggante borom kër la ak soxnaam wala diggante ñaari xarit wala diggante ñaari ñi nga xam ne dañoo bëggante te seen diggante am ay jafe-jafe nañ leen ko bindal juróom-ñaari yoon ubbi miim yi dugal ci seen tur nga wut biteel bu set wicc nga duy ci suuf su sell ba mu digg nga lem téere bi dugal ko ci biir fecc lewaat ko suuf ba mu fees dell nga tëj ko da nga koy sànni géej wala nga sànni ko ci dex wala nga sànni ko ci biiru teen incha allah rabbi diggante yooyee suñ borom dana si def ak jubóole ak déggoo te kenn dootu si man dara. wala ba tey tamit nga bindal ko faatixatul kitaab nga ubbil ko miim yi ñu bind seen tur bu ñu bindee seen tur sa kaw sa biir ba noppi da ngay bind 5995 ci suuf soo ko fi bindee nga tëj miim yi nga wut biteel moom it biteelu weer nga jël téere bi dugal ko si biir biteel bi nga wut meewum bëy duy ko si biteel bi ba mu fees dell nga tëj ko nga seet fuy tooy moo xam taatu garab la wala taatu robinet wala taatu mbalka nga gas ba mu xóot nga juutal biteel ba suul ko incha allah rabbi diggante booba tamit dinañ neex ak déggoo dina ci am incha allah. ba tey tamit bu dee borom kër gi nga xam ne daa bëgg a jubale waa kër gi bëgg waa kër gépp déggoo na def ñaar yii gaaw na ki lool ba ci njëkkat la bind laqad jaakum juróom-ñaari yoon na wut yàpp bëy wala mu wut ganaaru ordinaire mu togg ko reer waa kër gi ñëpp reer si incha allah rabbi ñoom ñëpp dañ déggoo te kenn du xat seen diggante. wala ba tey mu jënd lu toll ak juróomi kilo suukar wala ñetti kilo suukar lu mu mën rek ak meetar perkaal na lal perkaal bi ci suuf jël suukar soosee mu suy ko si kaw ba mu tasaaroo mu bind ci xunóot ba mu jeex. loolee buñ ci suukaree café wala ñu suukar si mboolem li ñu suukar si kër gi incha allah rabbi kër ga danañ déggu te dootuñ am benn jafe-jafe. bu dee ki nga xam ne day bañ a dégg kaso moo xam ne ku léegi la wala mu bëgg a të ba caabi di ko féete ginnaaw yurdi ibilesi ka xidmati baraya nabaytu sal obi an al xadim bima